asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yëpp noo ngi fii ci armée di Touba armée li ci penku jumaa ji di soññ mboolem jullit yi rawatina taalib yi murit yi ñuy bàyyi xel armée yi ndax ku ne sab sëriñ a ngi fi wala sa waajur wala sa mbokk wala sa wëllëre te nañu xam ne fii ku fi ne képp ku génn àddina ne ci bàmmeelam day soxla ak ñaan ak sarax ndax tëdd bi dafa yàgg te la nga fa andi woon day dem ba jeex te kenn ku ne ci nun dana dem fekk leen fii ànd ak ñoom tëddaat fi lu yàgg kon nag ñi fi nekkandi nañu fàttaliku ñu tëdd fii te xam ne lu baax du fi doy te kenn ku ne ci nun na xam ne danga leen fekk fii te xamoo kañ la xamoo ban bis la te boo dikkee fii da nga soxla ko la ñaanal kon nag bal ñu dem bàq yaxa denc ko ñaanal foofa waaye dañu fàtte armée lii te armée lii ñu baax ñu baree ngi fi tëdd taalibe yi baree ngi fi tëdd te néew na kuy dugg ci biir rek ngir ñaanal si leen lu bari dañuy fàtte dikk jullee rek daal dem sa xel du dem sax ci ne armée lii war nañ leen a ñaanal kon ku ñëwati di jullee ci armée lii lu mu gàtt-gàtt yomb na lool jàngal faatiha fukki lixlaas ak benn tëjee ko salaatu ala nabi leen loo ci mën a dolli ko ci nga yéene leen ko waaw lu mu gàtt-gàtt rek ñu jot waaye ngay ami weer wala ati at doo jaar ci armée bi lu dul fekk fu ñuy jullee nga jullee rek dem sa yoon doo fàttaliku ñii te ñu ngi lay xool ñu ngi lay bàyyi xel naan xanaa danañ ñu ñaanal ngay dem ñu di la xool ba gisatuñ la lu mat a bàyyi xel la kon nag yàlla na yàlla jéggal ñi fi ne te wane leen nag sëñ Tuubaa ñu dëkk ak moom ba faw yàlla jéggal leen te yërëm leen te jéggal jullit yëpp yërëm jullit yëpp ci dara ji sëñ Tuubaa